bu ëpp dem nag mu waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam lan moo xew bis mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf kan moo woote wala ñam ñoo ñu foo waa Rio Events bu structure bu bees tax tëgg làmb bu mag làmb bu neex làmb xale ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi di ci woo am di jàmm yi di si woo waa Tëngéej di si woo xarit yi di si woo soppe yi kon gars yi grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février stade Ngalandou Diouf ay combat xale ay combat yi neex kon gars yi bu leen ko kenn nettali ak waa Rio Events rek làmb rek la ñuy topp. xam nga suñu gën lépp lu war lépp lu ñu war a joxe ci teraanga ne waa kër Mbassou Ngom ay sa jaay wàccu nga ak ñun samay rakk bu ñu demee Qatar samay rakk bu ñu demee Côte d'Ivoire nga xam ci sa tànk tuwa yi ne ñooma kon ñun wàccu nga ak ñun loo mën ren jaañ yàlla nga ko mën déwén yàq sa rakk gi nga taxawal ndombul gàlku foo di ne roof yàqul jën njab loolu boo ko bëggee dañ ko koy defal Ali Ngoné yow loo laaj dañ la koy jox tubaarkaal ñoo ngi nuyu ñëpp nag di sant yàlla bu wér di wax ne tubaarkaal ni ñu ko commencé si bismillahi rahmaani rahim yàlla nanu Mawlaana tabaaraka jàppale ba ñu génn fi alhamdulilahi rabbil alamin boppa sax yàlla bu mu fi metti kenn tubaarkaal loolu moo ñu jig Rio Events production dafa woote bés ñi woote bés di ay jigéen ay dandooy nekk sama ndeyjoor ndombur gàkku nekk sama càmmoñ suñu càmmoñ yu baax yu bëgg a développement bëgg a Tëngéej nekk suñuy ginnaaw boo ñu dund gunge jàppale ñu ñoom ñëpp ñi toog ndax ku ne xam ne ne Tëngéej ay mbër a ngi fi Tëngéej bari na ay écurie Tëngéej écurie boo dem am na 40 mbër ou 30 ou plus boo dee xool juróoma cee bëri te ñëppay dem di exof CNG di relever seeni licence ñu dem ba Tëngéej làmba seey fi làmba commencé dem ku ñàkk làmba ñàkk sa culture te nu Tëngéej ñooy cosaan bi ñu toogee xool waxtaan ñu war a jàppale suñu jàmm ndax ñu ñëpp ay famille làmb ay làmbaloog lañu ñu ne lii ñu gis ni mu jox suñu ko bàyyee du baax ñu taxaw boole suñuy déem suñuy daxaar ñetti jàmbaari jigéen yi taxaw ak seen jàmmañ ñi nekk seen wet seen kanam seen jàmmañ la yoon ñoo ngi ni toog jàppale ñu dem CNG yàlla dimbali ñu am licence lutte avec frappe waaye ba ñu duggee président CNG Bira Sène tubaarkàlla moo ñu mayaat fit nag waa CNG ngi toog ñoom laay jox yóbbante bi si Cheikh Tidiane mu tegal ma ko si loxo waa CNG ba ñu demee dina ay jigéen yéen a ñëw ci làmba ji lutte avec frappe amatul jigéen kon dinañ leen encouragé jàppale ba ngeen des ci làmba ji waaye nag ba mu ko waxee toogul Bira Sène démba bi ñu demee taxaw régulariser suñu combat yëpp dafa taxaw oo Bécaye ne ko Bécaye samay jigéen a ñëw te bëgg naa ne nga jàppale leen bëgg naa Rio Events nga wax si nga jàpp si kon tey boo taxawee nii kon la mu waxoon def na ko kon ñu ngi gërëm président CNG mais gërëm tamit père Bécaye mi la yebal ba nga ñëw taxaw gën liggéey bi gën a rafet kon ñoo ngi lay jaajëfal. mais lu tax nga jël sa passion def ko ci làmb. li tax ñu jël suñu passion def ko ci làmb wax naa ko léegi ñun ay famille làmbaloog lañu. Tëngéej am na juróom-benn defe naa écurie mbër yi bëreetuñu ku nekk xam ne ne mbëkk mi ñun la laal waa tefes gi. ñun ñëpp ku taxaw Tëngéej mas ngaa am lu la métti ci mbëkk ma nga see ñàkk sa doo wala jarbaat sët wala koo bokkul. ñu xool ñu ne li ko waral daanu nag daju suuf waaye ñu jéem ba xam boo xoolee tefes gi ku nekk am nga ci bés ñu ne pourquoi pas ñu jóg te boo xoolee mbër yi teg nañ seen licence dugg ci gaal gi am na ñu dem yegg am na ñu oññe ko am na ñu yegg tamit bëgg a ñëwaat. ñu ne kon nanu jóg dugal suñu ñuux suñu loxo ci làmba ji ba ñu toppee tefes di jël mbër yi di tëggal mbër yi kenn ku ne léeg-léeg mu am na mu yóbbu seen kër dafa baax ci entraînement xëy dem saal ngoon nga dem écurie ba boole di daw di ñëw te amoo combat loolu mën naa tax a découragé la moo war a génn wàllu mbër yëpp di dem ñu ne nag ñun nañu taxaw nag takk suñuy sër ba mu dëgër ñaari loxo mooy takk tubay rek ne waaye mooy takk sër nag nu takk suñuy sër nag taxaw nag fas yéene nag jàpp na suñuy càmmañ li ko dala tefes gi yëpp tubaarkàlla defe naa ne maam ñaaw sa tànne ba ndax maam ñaaw bu ko am nga làmb maam ñaaw si sa tëj nga làmb ñaaw taxaw liggéey si liggéey bu rafet toppa na tefes gi dem na kër ba massa dem na ba tuwaawoon pël kuy sën mu jël na fa ñëw andi la ñu war a def bés ba nag muy samedi la 17
kon loolu dara la. luñ ci mën a xaar. li ñu si xaar bari na. ñu si xaar cosaan. li wu gëjoon ci làmb ku ñëw insha allahu rabbi samedi di ko fa fekk. di fa fekk ndaw rabbi. di fa fekk cosaan. lépp luy culture tubaarkàlla jigéen ñi jàmbaar yi taxaw insha allahu fas keneen nga def si bés boobu parce que bés dañ koy taaral. comme ñi sama gannaaw nee toog ci taabal. ñëw taaral tey war a taaralaat samedi ñooñu foog ma dugg ci ñoom. fii ñu taxaw di wax defe ka fi maire bi moom drapeau grand combat bi. Assane Kassé kenn amul fay monsieur le maire dama bëggee tàccul ma monsieur le maire ndax lii tax doon ñu jóg di tarxiis amuñu fu ñu jëm xamuñu fu ñuy aw. ñu wax ak Assane Kassé nekk yow lañ bëgg a jóg drapeau bu mag bi mën a nangu naa ko sama fukki loxo Assane nangu doyul mu toppatoo ñu stade bi wax ak monsieur le maire Omar Cissé mairie ville ku Assane Kassé xam sponsor comme xam oo na ko ci bés bi xanaa du loolu la ñu doy autorité ñu jël grand combat bi teg ko ci loxo Maodo nga nee toog conseil spécial am ba ñoom ñëpp ñu nga nee toog te loolu day taaral bés ñu pare ma ñëw si président Adama Diène directeur finance bi UCG Adama Diène kenn sañu tura dëgg bés si Tëngéej lu jëm si mbiru jot doo ko ci boole Adama Diène baax Adama Diène social baax si jigéen ñëpp a ngi xëy di wàcce kenn ku ne di wàcce ceeb ak dawli grâce à Adama Diène Adama Diène ma ne ko du nu tëgg bés ta bokkoo si boo xoolee mouvement nawetaan presque final yëpp Adama Diène lañ ko tudde loolu nag ku deful social bëggoo sa dëkk doo ko man te doo ko def moo war a ñu jël deuxième combat bi tamit tudde ko Adama Diène ma ñëwaat tey ba tey relève rek laa fendi ma ñëw si Ndeye Yacine Niang jeune la nekk COSER nekk si ginnaaw 13 di ko liggéeyal Ndeye Yacine Niang di jàmbaar depuis 2009 ba léegi mu ngi ci parti bi di liggéey man mii maa ko boot ci parti bi waaye la rusloo Ndeye Yacine am taxawaay am pas-pas doon jeune bari ko démb la doon financé jigéen ñi daangu kon Ndeye Yacine bu ñu ko boole si journée bi muy xale bu tuuti ñëw toog fee mag ñu toog loolu liggéey bu rëy moo ko may kon Ndeye Yacine baa ngi koy gërëm ak honorable député bi mu àndal am kii dimbali cause am kii Papa Lay Tos ma ñëw si waa mouvement nawetaan fair play libaas bu moo leen ñëwal libaas moom amul par parloo si dara libaas xam nga lan moo koy ñor développement Tëngéej libaas lu ko ñor Tëngéej développé libaas lu ko ñor jeune Tëngéej nekk sa kaw boo sañoon fépp fu ñuy nit jeune Tëngéej dafay jiitu kon libaas bu ñoo ngi lay gërëm di la sant ñu jël drapeau bu waa fair play Rufisque nawetaan tudde leen ko li tax mooy dëkk bi kenn mënatu dem bàyyi nawetaan ñoom ñu ñëw dugg ci nawetaan andi fi fair play di xeex violence ba tey statut Tëngéej jàmm ji fi am yëpp kon ñoom libaas dañ koy gërëme ak waa Rufisque bu nawetaan fair play kon ñu koy gërëm di ko sant defe naa ne pare yi mag ma ñëw nag si suñu sponsor bi toog Naftu voyage li tax ñu tànn nag en tant que jigéen ba léegi jógee gu ma si takk sër gi moo waral ma jël ay marraines yu jigéen jël nag sponsor boo xam ne ni jigéen la non muy doon xarekat nag ba góorgóorlu na marqué na empreinte am si voyage ma bëgg ne képp kuy voyagé ti nag mu ngi nii toog maanaam micro courant bu ma ko waxee damay jóg yooyu moo ko yore ku ci bëgg tukki moom moo yoroon loolu mais lépp lu waay bëgg a dem voyage Naftu voyage a ngi nii toog di jàmbaar yu jigéen looy ñu koy gërëm di ko sant doole nag la ñëwee ci bés bi xam ne ne jigéen nag xewle muy jigéen ñëw jàppale ay jigéenam ku xool ni mu duggee xam ne doole la ñëwee doom yi Ngoné Ndoye kon maa ngi koy gërëm moom it di ko sant sama faris boobu Adja Ngoné Ndoye mooy yaayam kon ñoo ngi koy gërëm di gërëm nag képp ku fi teew ñoo ngi gërëm waa CNG di gërëm journaliste yi di gërëm mbër yi di gërëm tamit waa Dangu waaye Matar Ndiaye dara jafe ñu CNG Matar xam ne ne mooy ñaaway moom ba ñu ñëwee ñaambee ndooyal Matar Ndiaye ko dëbboo wal ko bëri dara jafe ñu lépp nooy kon Matar ñu koy gërëm tey nag bu ñu gisee nag signature bi demee ni mu demee nii moo dina dëkk bi tey dafa yëngu mais waa CNG demoon nañu ba ne nañ ko bàyyi ma ne ko ñun ay jigéen lañ kirij lañu Serigne Mansour nee neem jigéen ñi ñooy kirij ku leen amul sa oto bu baax doo am nga départ ma ne ko am na lu pexe dina lu fexe ba adversaire yi fi dëggu ñu wax ak ñoom ndax ñu jóg di ñëw wóoru te bu ñu jógee suñu sous responsabilité la kon bu ñu waxtaanee ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee Tëngéej wala dëkk nii ak banlieue bi département bi ñoom rek bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom def remise drapeau yi waxtaan ak ñoom ñu nangul ñu gana
mbër yi nga xam ne ñoo ñëw si compréhension ñoom it ñoo ngi leen di gërëm tamit di leen sant bu leen waxoon ñu booxante kon Matar waaw may gërëm tamit ménagères yi mbër yi ñëw yëpp ñoo ngi lay gërëm waa gërëm tamit njaga mi nga xam ne moo taxaw njaga démb remise drapeau bi moo nu waxal moo nu defal tey jii lu fi organisé wu baax yow mi yaa nu ko defal njaga mënoon ngaa yore si micro bi caméra bi mais da nga xam ne say jigéen xew la nga ñëw jàppale ñu Ndombur maa ngi lay gërëm di la sant Aïda maa ngi leen di gërëm di la sant ay rakk yu neex a àndal ngeen nee ngeen a bon nee ngeen a jëflante kon li ñu sumba yaa na sunu borom may na ci ndam may gërëm mbër yëpp di wax ne nag ay jigéen a yor seeni weccit waroon a dem Dubaay wala ñu mënoon a dem feneen mais bu ñu soobu sa làmba ji jël suñu juróom-ñeenti ci fukk ak ñaar fukk dugal ka si pour ñoom mbër yi la ma bëgg nag bés bi nag na mbër yi nag root stade yi ba mu fees ñu jaay bi yeey ndax day tax lu gaaw a tëggaat te lu tëggaate si ñoom la ñuy dellu ñu tamit fair play làmba mën naa xumba mën naa neex waaye fair play lañ fa bëgg que le meilleur gagne yàlla nu yàlla defal jàmm sutura ak xéwal jërëjëf. ko gisee rek gis nga ñaar xaaral ñëwal dëgg la ma ñaar ñëwal suuf la ñëw suuf ay waay kaay seen lii kaay yaay ñabal waa tete waaye xaaral dëgg la ñabal demal waaw Hey yàlla yes ay li jaajëf mais ana libaas non madame ñaa kay dugal leen ndeysaan kay dugal leen damay delluwaat di gërëm maam ñaam waax mi maam ñaam bala maa dugal mbari li may wax yaa ko moom day asuma gërëm yi moom it kon du ma dem fii laay toogee maam ñaam kii man la góoree fii laay toogee kii man la góoree yow maam ñaam yow man la góoree yow kii man la góoree fii laay toogee wala ba dem nag mu waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam lan moo xew bis mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf
kan moo woote wala ñam ñoo ñu fa woo waa Rio Events bu structure bu bees tàq tëgg làmb bu mat làmb bu neex làmb xale ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi di ci woo am di jàmm yi di si woo waa Tëngéej di si woo xarit yi di si woo soppe yi kon gars yi grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février stade Ngalandou Diouf ay combat xale ay combat yi neex kon gars yi bu leen ko kenn nettali ak waa Rio Events rek làmb rek la ñuy topp